asalaamaaleykum Souhaïbou TV mu leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi seen seetaan vidéo bi te abonné ko bul insister pour abonné wu ci chaîne bi bul fàtte activer cloche bi ngir suñu dugalee ay vidéo yu bees nga mën ci jot ci saa si bul fàtte aim partager vidéo bi jërë ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين صدق الله العظيم صدق الله